لحظة الإيمان والإرادة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bi ñu sant yàlla te moom mu gën a ware julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam te na mu gën a selle di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa boroom yàggal ko bi lool te may ko wér di ko ñaanal kilifa yi diine yëpp waaye di nuyu ak di ziar ak di ñaanal suñu Babacar Sy Mansour mi nga xamee ne moo toog jotaay ci Hadj Malick di kilifa dëkk bi yilif njaboot gi yëpp maa ngi koy ziar maa ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko te aar yàlla suñu borom àggali yéeneem te defal ko ci ndam defal ko ci ngërëmul ay maam di nuyu mboolem kilifa yi dëkk bi yëpp di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo teewee jotaay bii ñu nekk di ci jiital waa daayira Chifa Soudour bi nga xam ne ñoo woote liggéey bi mu ci jiital suñu jëng ndaw ñu ngi jël nuyoo boobu di ko teg ci loxoom mu tegal ñu ko ci loxol ñoom suñu xaadim gaay ak mboolem ñu seqal liggéey bi ñëpp di nuyu it seen mbokk ak suñuy mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ci fekk te waxtu bu ne ñoom it ñuy ànd ak waa daayira Chifa Soudour ci liggéey bi ñoom ñaar ñuy benn muy daayira as-Sidqu wal Wafaa ci njiital suñu Abdou Aziz Amar ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ñëpp ñu leen ci ndokkeel ci bis bi te xam ne bis bi seen bisu bopp la yéen a ko moom ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax di ci rafetlu seen taxawaay di nuyu beral am nuyoo suñu mbokk El Hadj Mbengue Diop di ko yóbbale suñu nuyoo moom it ci mboolem njaboot gi ñëpp xam nañ cofeel bi bu baax waaye cofeel googu nga am ci ñun moom ngi fekk fii ci ñun ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci jotaay bi bàyyi mu jëy seen ñi maa di magum jàngkati xasida di magum murit ci dëkk bi bu teewal bi mag ñëpp ak mboolem mag ñi nga xam ne gis nañ leen ñu ngi leen di ziar baax a baax waaye daañu beral nag am nuyoo suñu wóol la rek dina xarit di jàmbaar lool ci yoon wi ak ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci dëkk bi di Sëriñ Youssou Diop mii jàmbaar lool ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñuy def ci dëkk bi xàmmeewu ci xeet ji ak seen moom li ko ñor rek mooy ndamal sëriñ bi te mooy ndamal lislaam ndamal Sëriñ Tuubaa mooy ndamal lislaam te loolu ci lay xëy ci lay gont am na ci ñoo xam ne nag ay misaal leen ci liggéey Sëriñ Tuubaa ndax li ma doon wax rek boo bëggee liggéey sëriñ bi da ci jiitu mooy da ngay njëkk a liggéey sëriñ bi ci sa jëmm yow fexe ba def sa jëmm loo xam ne da nga xam ne ba koy xam ne yow nii taalibe bu Sëriñ Tuubaa bëgg am yow nooru bu ko gis xam ne moom xam naa nan la yow loolu mooy liggéey bi jiitu ci yow loolu nag la ci jiitu mooy fexee doon nit ku jub fexee doon nit ku dëggu fexee doon nit kuy dund lislaam waaye nit kuy dund ak taalibe loolu mooy li suñu bëgg am na ko wax dëgg yàlla ñëw si kon nañ ko sant bu baax di sant mboolem waa Touba Kër Madiaye yi ma fekk ñëpp wala day baax ma jaan yow si Amadou Ndaw ñu jiite leen ak mboolem ñi àndal ñëpp liggéey waaye di sant soxna yi nga xamee ne ñoom ñoo bokk ci daayira ñenn ñi bokk ci Chifa Soudour ñu gis bokk ci daayira as-Sidqu wal Wafaa muy benn rek ndax ñoom ñoo bokk liggéey loolu lépp di jëmmal rek lislaam bi sell rek lay jëmmal ñu yitteeloon sëriñ bi moom mooy lislaam bi sell moo tax jokkalante bu rafet bi nga xam ne moo am diggante Touba ak Tiwaawan mësta dañ te la ko dale ci sëriñ bi ak Seydi Hadji Malick ba ilaa yawmina haazaa loolu moo xam mësta nekk ndax ñun lislaam rek lañ doon yëkkati moo tax
seen jokkalante mbéy yu rafet yooyu ñu yóbbantoon yooyu waxtu na ñu di ko jàng ñëpp mokkal mbéy yi nga xam ne moom la ko si Haaji Malick wayoon ay ko suñu Tuubaa tontu hadiyatun mawjuha tilaabu mahabbatin yaa ayyuhal qur'aan أدام ربنا لنا حبل الوصال وكفنا الصر الذي عادى والصام سيدنا جزاكم خير الجزاء الوهاب وفي صف الوداد لا ترتابوا فليس ذا وللمصطفى المجاب إمامنا والقتل لا نهاب نبين خطرة طاقة جبنا في مصر المؤمن نكون بياخنا نمو bàyyi ko nag si Haaji Malick wàcc na mu liggéey noonu la sëñ bi digalee sëñ Mbàkke su ma def ci moom am marché bu am solo ngir wax taxawaayam ci diine wax taxawaayam ci lislaam sëñ Mbàkke bi wax naan yaa salmatan fi diin al islaami min qarnay haamati al-a'laami al-aalimayni al-aabidayni al-naasikayni al-maslakayni bi hadrati al-allaami شمس وشمس عام شمس غابتا فبكى الولاد تكاثر الأحلام mooy marché boobu nga xam ne ko boole woon si Haaji Malick ak Maam Abdoulaye Niass di wax seen taxawaay ci diine islam kon nag yàlla na suñu borom fay yàlla na suñu borom dolli ngërëm loolu lépp nag la ko jiitu mbokku deret gi ak mbokku dëkk gi da koo jiitu mbokku lislaam bi la ko ñu fekk te Sëriñ Tuubaa daa nga wax ne mbokk ñett la mbokkum diine ak mbokkum aqrab ak mbokkum dëkkandoo mu ne mbokk mu ne nag ñett baax la ci ñoom mu ne mbokkum diine na ngeen soppante te na ngeen wóolante te na ngeen dimbalante mooy mbokkum diine ngeen war a soppante ngir yàlla ndax ab jullit dafa war a sopp mbokkum jullitam mooy sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne jullit bi ak jullitam du mat sëkk li fekk bëggul mbokkum jullitam ni mu bëgg bopp wala lu raw ni mu bëgg bopp kon soppante ba des mooy wóolante am ci moom confiance ab jullit dafa war a confiance mbokkum jullitam wóolu ko ba nga xam ne bu ko joxoon sax luy lore dina ko wóor naa ngir jàpp ne du ko lor mu foofu la ab jullit war a àggal mbokkum jullitam di dimbalante mooy ñuy dimbalante ci lu baax ak ci ragal yàlla comme ni ko Alxuraan santaane ne wa taawanu ala al-birri wa taqwa wala taawanu ala al-ismi wal udwaan kon ñett yooyu mooy yi nga xam ne jullit ak mbokkum jullitam war nañ ko seq mu amaat yeneen ñett yoo xam ne nag su mbokkum mi nga xam ne ginnaaw bi ngeen bokkee doon mbokkum jullit ba noppi da ngeen bokkaat mbokku deret moom la ñuy wax mbokkum aqrab da ngeen daje waaye ko ñett war na seq sa diggante moom mooy da ngeen di bokk yéene bokk pexe bokk li ngeen am da ngeen di bokk jënn yéene maanaam yéene doo lépp baax yéene doo famille lépp bu ci baax ba ku ci ne jàpp ne lay baax ci famille bi yow yaa ko war a baax lay baax ci askan yow yaa koy def yaa koy wax yaa koy jëf yéene jooju bu doonee benn rek ànd ba yomb ànd ba rafet ngeen bokk pexe bu ngeen bokkee yéene ba noppi lu ngeen di defee ngeen koy àndandoo pexe doo ko ndax bu pexe yi dee benn ñu bokkandoo ko rek lépp day yomb ci ñoom day mooy li wala fi wax naan booloo mooy doole rawatina bokk yi booloo kon nañ bokk yéene waaye nañ bokk pexe bu ngeen bokkee pexe ba noppi nag la ngeen am ngeen bokk bu ngeen ko bokkee rek kenn du tumurànke te kenn du bañante te kenn du noonante muy ñett yi nga xam ne kon mbokkum jege ñaare war na koo bokk mbokkam mooy bokk yéene bokk pexe bokk li ngeen am mu des mbokkum dëkkandoo sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne Sayyidina Jibril de mësta dañ di wàcc ci man di ma dénk dëkkandoo ba ma mujj jàpp ne dëkkandoo de yi bu faatoo moromam dëkkandoom da ko war a doon kon xam nga ne lu foor
Sëñ Tuubaa nga wax ne dëkkandoo moom ñett yoon ngeen ko seq mooy bu ko bañ te bu ko xeeb te bu ko yem dëkkandoo boobu nag moo xam sa mbokkum deret la moo xam sa mbokkum deret moo xam ab jullit la moo xam du jullit waaye bu ngeen seqee ñett yi jàmm rek ngeen seq mooy bañoo ko yaa ngi jëflante moom ci moom dina xam ne yow mii li ngay jëflante moom jëfle ko sopp xeeboo ko nit boo ko xeebee rek mu yàqu waman xaqaral li waman xeeba rijaala tahayyabuhu waman xaqaral rijaala falan yuhaaba képp ku weg nit ñi rek nit ñi jox la sa cër waaye ba xeeb nit ñi balax ak koo mën di doon nag ak ku la mën di jur ak yàq bu mën a juddoo kon bu ko bañ bu ko xeeb te bu ko yàpp ñett yooyu moo war a dox ci diggante mbokkum bi ak jullit yooyu yëpp lañ daanaka ñun ñu ngi koy dund kon nag alhamdulilah loolu sant yàlla xam naa dañuy kàddu yi moom tey du gudd loolu dañuy soññant rek ni dañoo bëgg dañ maa bëgg a dem waxtaan kat tamal boobu waxtaan kat dan soññee rek laa bu ko defee noo ngi sant bu baax waa Sifaa sa dóore ci fàttaliku waat ñoom it fàttaliku bi ñuy fàttaliku bis bii ak waajal bis bi nga xam ne moo ko tax a jur muy màggal nga xam ne lépp lu waral yëngu bi nag mooy bis boobu te mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nag kenn du ko wax te waxoo Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul daa doon jëmm joo xam ne suñu borom daf ko wàcce ci àddina rek muy xéewal bu yaatu boo xam ne Cheikh Sidi daa waxoon ne as-Cheikh Ahmadou ni'matun awlaaha haati al-xalaa'iqa kullaha mawlaaha Cheikh Ahmadou Bamba xéewal la boo xam ne suñu borom daf ko wàcce ci àddina rek muy xéewal boo xam ne mbooleem mbindeef yëpp ñoo ko war a jaay suñu borom wàccook fii nag mu mat sëkk lim doon wax ne fastu xayaatan laa tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri man day làq naa dund goo xam ne kenn du ko gis fenn fu dul ci man te dund goo gi nag dund la goo xam ne daa bokk ci mujisaati rasulillah alayhi salaatu wasalaam mujisa mooy ab yonente ni ko suñ borom di defal ngir maanaam ay kiimtaan yoo xam ne suñ borom da koy defal ab yonente ngir nit ñi xam ne kii suñ borom moo koy man aw lay lay doon ci moom daal yoo xam ne day tax ñu xam ne kii suñ borom moo koy ay kiimaan lay doon yoo xam ne bu ñëwee ñi muy jamonoonteel kenn du ko ci man Sëñ Tuubaa nag daa bokk ci kiimaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sama dund gépp dafa bokk ci kiimaani rasulullah alayhi salaatu wasalaam mu wax ne lawla alxidmatu wa masaaliu ibaadi maa bittu fii dunya laylatan waaxida bu fekkoon ne du liggéeyal gi may liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak maslahay jaam yi ne gisuma lu ma war a lu ma jaral fanaan ci àddina benn guddi kon moom liggéey yonente bi ak bëgg jaam ñi mucc àddina ak àllaaxira rek moo doon dundam képp mu waxit ne lastu ashukku abadan fii kawni jaaral badii ajaban lil kawni mustuma sikki sàkk mukk ne dëkkandoo suñu borom tabaraka wa taala waaye mosuma sikki sàkk mukk na it ne kéemtaan la ci àddina bépp kéemtaan la ci àddina bépp mooy dañuy waxaat ca nooru léegi ne boo demee naan sabi salaatun tam la sama wal arda yaa man xaalidina wala boog loolu muy wax naan ala lazi akramani bi kawni ujubatan minhu li kulli kawni maa ngi ñaan suñu borom mu dolli salaatu wasalaam ak xéewal ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom ma def may kéemtaan ci àddina bépp ala lazi akramani daf maa terale man nekk kéemtaan ci àddina bépp kon Sëñ Tuubaa kii maanaam yàlla la boo xam ne suñu borom la soob mu def ko ni mu ko def melal ko ni mu ko melal wàcce ko ci àddina rek mu wax ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii la xaali xibaaya aaya bér na képp koo xam ne am na wilaaya ne man mii kéemtaan laa te kéemtaan suñu borom loolu nag bokk na ci da koy firndeel mooy waxam jam wax ne yajidu nii inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaan yabtadir nee na wàllu ñëpp bañ jógee jëm ci suñu borom ñoom ñëpp dañoo ñëw rek fekk ma fa kenn xamul fu ma jaar waaye dañoo ñëw rek fekk ma ci suñu borom kon bis bi mooy bisu 18 safar li ko sabab nag
du ñibbisi sëriñ bi waaye ak demam la woon ci géej ca liggéey boobu nga xam ne lépp lu mu am ci mbégte lépp lu mu am ci xéewal lépp lu ñu am ci noppalu ay dina ak noppalu àllaaxira ci bis boobu keroog la sababu muy tukki boo xam ne ñaan gu nangu moom la ko suñu borom fayee sëñ bi daan wax ne xasida bii muy wax muqaddamatul xidma bokk na ci sabab tukki géej gi ndax nee na bu ñu ko taalifee nangu ko suñu borom nangu bokk na ci sabab tukki géej gi waaye muy tukki boo xam ne day xéewal boo xam ne li arab yi naan ñaamatul fii tayyi niqmatin la maanaam xéewal goo xam ne dañ koo dëxañ ci biir aw naqar ak i coono xéewal la goo xam ne bala nga cay jot faaw da ngay jéggi ay naqar ak i tiis ak i coono bala ko doog caa jot waaye moom mais xam ne moo ko toggoo woon nag dafa doonoon ko gore ku jàmbaare ku amu fit ku am jom doonoon ko xam ne dafa bëgg yàlla bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam ne moom lépp lu mu am bëgg yàlla ak jikko jaam ak bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam topp ko ba yëmale ko dara moo ko may lu mu am moo taxoon mu ne tawajjahal qalbu minni bi sukuri lahu bi xidmatil mustafa wal xubbi minni tawajjahal qalbu minni bi sukuri lahu bi xidmatil mustafa wa shawqa yakwi sama xol ñu ngi dëgg mal ci sant yàlla ak sopp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam cofeel goo xam ne dafa mel ni aw feer wu tàng boo xam ne dañ ko jël di ko paase ci sama yaram am foo xam ne daf ne wal xubbu yudnini maanaam cofeel bi ma ko sopp dafa tar ba daf may soomam loo maanaam daf may misère loo nga xam ne maanaam dund gi mu dund ak coono yi mu daj ak naqare tiis gi lépp loolu moo ko yóbbee mu dund gu métti ci saa yi loo xam ne loo xam ne noppalu benn yoon lépp di ay coono ak tiis ci diiru mu am ñeent fukki at nekk ci loxoy ay nasaraan ba am juróom-ñaar fukki at ak juróom muy fanweeri at yoo xam ne lépp lu ko nekk ci moomul boppam yéeful boppam xamul fu mu war a yenn xamul fu mu war a faam keroog bi muy jógee fii Mbacke Bari war a xëy dem ci tukki bi keroog soxna Fatou Dieng nee na guddi googu fa la ko fekk nee na guddi ko dafa toog dajale njaboot gi ñëpp te booba kat bu fekkoon ne daraja rek lay wut wala addina kon mënoon naa toog fii ndax daraja bi ñu am booba am na booba mbooloo moo fi ne xam-xam fi nekk ak barke ak mbooloo te lépp amoon na ko moom doy sëñ bi bu Mbacke nett li na ne bi muy mujj Mbacke Bari bi mu sancee Touba dem Mbacke Bari nee na mbooloo ma nekkoon ci dëgg bari woon na bari boo xam ne daanañ séddale reer daanañ julli gee tàmbalee séddale reer nee na di séddale reer ba sëñ bi romb leen fa di julli ji fajar ñuy doog a nopp ci reer xam nga loolu mbooloo mu bari la loolu mbooloo mu bari la te guddi ba mu fa xëyee ba dem ci géej gi kër gi dafa mujj raaf gént kenn nekkatoo njaboot gépp taxaw may wax naan xusóor ya xalat wal ahlu anni tafarraqat li ma digil la si xam bu ma dina xas samay kër wéet na sama njaboot tasaaroo te lépp dara la war a lu ko lu liggéey bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu sama borom képp ak bëgg nañu mucc ak naka la soxna Fatou nee na keroog la dajale njaboot bi ñëpp ñu toog ci ëtt bi nee na guddi keroog lay waxtaan ak ñoom di leen dëfal di leen waxtaan ak ñoom di leen fàttali jaar-jaari yonente yi nga xam ne ñoo fi jaaroon ku ci ne ak natt yàlla suñu borom tegoon ak fa nga ca na nga ca doxe ak fa nga ca mujj nee na noonu la fanaan ak ñoom di ko waxtaan ak ñoom ba fajar mu xamal leen nag natt yooyu yi de tukki bii may bëgg a tukki am natt la boo xam ne suñu borom moo ko programme woon ceg ko mbooleem nag koo xam ne mos nga am bopp wala nitu yàlla mos na la woo na la gaaral la natt bi wan la may yi ci nekk ne la mi ngi nii
waaye comme ko masaa wan ko ne kenn mësu koo yëkkati ba am agsi ci ay wóomu waaye bis ni ko tey nee naa ko dénkan jàmm ko te dinaa gën a moom dénk loolu mooy li sëñ Moussa Ka doon ko waxee naan lan ko wax naan ko natt yi maanaam nu mu ko waxee te ci bayit ya xul bi ak labdaal yi tax yan bañ yenoon xul bi ya ak labdaal yi taxattanuñ ko moo ko fab raw gaay dénkan di way te tewatul balaa sooratul awaani la am ci laay mooy natt yu metti yu tiis ba muy xëy ci suba ga ak njaboot gu sew la bàyyi boobu sëñ Moudou Moustapha yi nga xam ne moo ci mag ak Cheikh Mouhamadul Fadil juróom-ñeenti at weesuwuñ mu jël loxoom ndeyjoor ba teg ci bopp Cheikh Mouhamadul Moustapha jël loxoom càmmoñ bi teg ci bopp Cheikh Mouhamadul Fadil ne leen dénk naa leen daal ak yeneen xëy fa ak yoor ci fukki fan ak juróom-ñett ci yoru Safar muy xëy mu tiis moo xam ne wóorutoon kenn dina dégg si waat amul kenn ko mu wóoroon ndax ñu ko fa jëlee mosuñoo yóbbu kenn ba mu jël si rawatina ku lay fi jël si nag te fas yéene yow mii doo dellu si waat ngir daa fas yéene jël sa bakkan ndax li ngay woote bëgg ko muy yàlla ji ñoru ko te bu sañoon mu tax ba faw mu dem mel ni moom képp nag bi muy dem Ndar ànd nag fukki nit ñoo xam ne ñoo ko gunge ba jeewal keroog mi ngi dajeeg le commandant le clerc mi ngi dajeeg moom jeewal ci tund jeewal fa lay waxee naan ay yasaminillahu hinda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali suñ borom naaguloo na iblis ci man bi ma agsi ci tund jeewal la jël iblis xam na ne ay pexeem yàqu na ma loolu tuma dara ndax boobu fekk na maa ngi woo suñu borom ci tudd inna waliya ci aaya boobu inna waliya llahi allazi nazzala al-kitaaba wa huwa yatawalla as-salihin loolu nag koo xam ne nag dafa bàyyee boppam boromam Sëñ Tuubaa daawul jàmbat nit daawul wax soxla nit kenn dara mooy lépp famille da ko bàyyi woon ak yàlla fi ne boo jëloon fetal sax jubale ko moom du moytu def daal dinaan bàyyi naa sama bopp ak yàlla li ñu firnde ji mooy keroog bi mu nekkee jeewal am na fu ñuy wax suñ soose nee na bisin bi jógee jeewal jëm Louga nee na soose dana ko ah sëñ bi te nga wut sa muslaay boo xam ne say lo nga jàmm ko te ñaan ci yàlla ndax noonu day ñu ngi ñëw te bëgguñ ci yow lenn lu baax la nee na dana ko yàlla du wóote te du juum nee na sëñ soose ne man loolu jaaxal ma loolu ndax sëñ bi li ma ko waxal li may tontu man xaw ma lu mu nee na bi ñu demee ba mu sori ba ñu duggaat ci biir gaal gi nee na ma ñëwaat ci bato bi ci saxaar bi nee na ma ñëwaat ci bi daal di ko ma ne dama laa waxoon ne la loo mën ci ay muslaay ak ñaan daal say ba nga def ko ndax noonu daal moom yéene wuñ ci yow lu baax nga ne ma yàlla du juum te du jaawala man xaw ma loolu la jublu mu ne ko waaye li ma jublu mooy suñu borom lépp lu mu dogal ci man ak ñeex ma ndax fu mënuñoo dogal ci man loo xam ne suñu borom fekkewu ko te suñu borom lépp lu mu def dogal ci man ak ñeex ma nga xam ne moom léppam du ko bàyyi woon yàlla dafa wakkilu ci yàlla ñu jëlee ko foofu yi yóbbu ko Louga daal la ko yóbbu ko fa Ndar rek am na fa lu mat weer ak ñaar fukki fan daanaka ndax mi ngi fa agsi 10 août 1895 ma nga fa jógee 19 septembre ñu doog ko faa jëlee nag yóbbu ko Ndakaar ak coono yem dañ Ndar yëpp nga xam ne gaynde ga lañ ko boolee loolu fii ci Ndar ci sardin dese bii fa lañ ko boole woon ak gaynde sardin dese bii ci Ndar boole nañ ko fa ak gaynde ngir bëggoon gaynde gi xewloo ko rek mu jeex benn waaye nee na keroog gaynde gi dafa mel na xar mu gis borom ba lu ko waral nee na bi muy dugg si rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo jiitu nee na bi gaynde gi gisee rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa mel nam xar te lay waxal naan wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al usdu fi ajamiha tali képp koo xam ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy sa wéeruwaay mooy sa dëgër raay boo daje war a gaynde ci biir mën ni sax gaynde ga day nooy ndax rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak yeneen ñu ko fa def yu bare ngir dugg na jëri bakkan loolu suñu borom dogalu ñu jëlee ko fa yóbbu ko Ndakaaru génn guddi la fa fanaan ba xëy suba guddi googu yi mooy guddi bi ñëpp xam mooy guddi googu nga xam ne ca lañ ko fanaane loon ci néeg boobu nga xam ne moo nekk ci biir kaasam ba jëri jàmm néeg bu xat bu lëndëm boo xam ne dañ caa def lépp luy lore ak lu mën a gaañ xam ne nee na kee guddi keroog bi mu duggee ci néeg bi tànkam bi mu njëkk a teg nee na ci ak ràbb la ko teg te dafa jam ba saf te nee taxul mu dellu ginnaaw waaye dafa jàllale waat tànk ba jëles
nee na keroog mënta sëgg mënta siggi te noonu la fanaane bu bëccëg te ba mu duggee la njëkk a def mooy daal julli ñaar rakkaay yoo xam ne benn bàqara lañ daan bi gis aali imran nee na muy guddi gu tar ci moom te dafa fekkoon bëccëg boobu mu yendoo ko ba timis jot muy waaja ba jot dog sax ñu woo ko ñu ko ñëwal yóbbu ko ci néeg boobu dugal ko fa keroog parafanaan te lay waxe naan ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa tasbita xaarat ila al jihadi bil almahi nafsi walakin dardahan lillah saa su ma fàttalikoo guddi googu ma fanaanoon ci Ndakaaru saa su ma ko fàttalikoo sama xel du ci lenn loolu rek jékki-jékki jihaad te ngay xool Sëñ Tuubaa muñ gi fi mu àgg xool si ni mu mënee muñ nga xam ne du jàmbat dara bu demee ba naan métti na métti koo xam ne bu ma ko fàttalikoo du ma bëgg lu jël xeet jël jihaad yi kon xam ne taroon na lool waaye nee na su ma xel demee ci loolu rek sallallahu alayhi wa sallam daan rek génn war ma ci lool waaye la tax mu sedd ci moom mooy gars yi baax yëpp nee na keroog fekk nañ ko foofu ci néeg boobu yi di ko defal ak di ko maso waaye nee na way juróom bu baax wa di soxna Jaaratullaahi Mariama Buso nee na keroog maa ko fekk encouragé ko soññ ko xamal ko ne ko nag liggéey bi doo ko tàmbali waaye da ngay dikkaat moom li suñu saaka naan wax naan nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko doon lay baax nee na keroog gis na Rasulullaahi mu jël ko loolu dee su ko wax billaahi daanaka keroog soxna Jaara la fa gis soxna Jaara ne ko keroog ba nga gënee àddina maa la dégg ne yow suñu borom de dinaa la jaamu nga xam ne kenn mësula koo jaam waaye Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dinaa la liggéey boo xam ne kenn mësula koo liggéey ci kaw suuf kon nag jot bi lay doog a tàmbali nii ci la jógee ci néegum Dakar boobu xëy suba ci àjjuma ji ci lañ ko dugal ci bato bi nga xamee ne ci la war a duggee ngir dem gamoo te kat li gën a yéeme ci dem gi mooy sëriñ bi moom ba tey xamul sax fu mu war a jëm moom daal lañ koy yóbbu rek nee na xam nga kañ nga xam ne Gabon la jëm mooy ci biir gaal gi bi gaal gi jógee Dakar ba àgg Conakry ci la am ku ko nuyu Grand Bassam ci la am ku ko nuyu daal ne ko yow kat nit maa di wax ne ma ku baax nga yaa ngi ci bato bi dañ la fee war a jël ngir yóbbu la Gabon nee na looloo tax mu xam ne ma Gabon la jëm foofu la ko xam waaye nee na bi mu duggee ci gaal gi ci la ko suñu borom xamal na ko yow nii nag yaay liggéey kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma allamana rahmaanu fi safina bi annani xadimu sulmatina ci biir gaal googu bato boobu ñu ko dugaloon nee na dañ maa dugal ci néeg boo xam ne bi may doog a dugal nañ ma ci néeg boo xam ne xaw naa baax ni tuuti ndax la ma soxla ci ay bagage ak yëpp mën a ko woon waaye nee na daal damaa toog tuuti rek ab commandant bu ñëw ak kilifa bu ñu daal di mel na ku mel daal xam naa am na lu ñu ko wax ci man nee na mu jékki-jékki ma génne samay bagage yëpp sànni ma ca kuur ba fa nga xam ne fa la ñëpp di daje di rombante rek boo xoolee xam ne samay bagage amu fa nee na ma tumbaranke fa loolu xam ne damaa mel ni am néew rek buñ sànni ci bu wéen xam ne fa ma taxaw noonu rek fa la jékki-jékki aw nag jógee fëri nagu mag di daw ay xel ñu jëm si ci moom ngir bëgg koo sonn xam ne nagu ba ñëwee ba gis ma rek dafa jékki-jékki naaw jëm kaw nee na ba fii ma ngi xëy nagu moom nee bisi ñu bisee yi toog na njëriñ ba ci yàgg mu ne nag woo yi naawoon ci gàllankoor ba fii ma xew mi ngi ci kaw jaww ji naaw ma jógee foofu jaar Grand Bassam jaar Conakry njëlbu ko Gabon ci Daahomey mooy beneen jamono bi ci la doxee noonu nag ba àgg Gabon liggéey bi nga xam ne jëmmi Gabon def na fa juróom-ñetti at yu manqué tuuti juróom-ñetti at yoo xam ne àndoog sa soxna àndoog sa doom àndoog sa taalibe àndoog sa mbokk àndoog sa xarit waaye say noonu képp nga àndal yoo xam ne seen pexe bu jëlee doo yenn wala yow doo fanaan nga ànd ak yàlla képp nag waaye nee naa day wéetuma de ndax rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fi lbaxri hiina adu sama àndandoo mooy alquranul karim sama àndandoo mooy mustafa nabi sama àndandoo mooy asxaabuhu maanaam mboolem saxaaba yi ak waa ahlu badr fu ma dañ ñoo xam xale moom yaa koy gis ci say jàpp ne wéet na waaye baatin bu moom wéetlu ko na ko moom Gabon boobu foofu ci Libreville yàggu fa loolu daanaka ay 5 mois 6 mois la fa def waaye natt yu ne moom it dañ na ko foofu ci Libreville ba àgg nañ sax ci takk ko ci ak garab woote ci waa dëkk bi yëpp nee na garab bisub talaata nee na tubaab yi dañ ko takk ci ak garab bu fukki officier ak ñett
ne leen suba ku bëgg a seetaan si ne ñëw seetaan Ahmadou Bamba lañ koy expliqué ne waa dëkk bi ñëpp seetaan si mu fees del nee na ku ci ne ñu jox la pistolet wala fetal boobu nga diir fenn nee na keroog biñ diiree ñoom ñëpp tiire dañoo jekk-jekk gis ñëpp faatu nga tiire ñëpp dañoo faatu nee na suñu borom moo wuññi waa ahlu badr ñu gis leen bañ leen gisee nag ci lañ tiit ba faatu ñoom ñi moom lay wax naan li qaada ahla badrin al usuda man sahzaha al waasiya wal xasuda mooy li naan yasara lil munaa la daal li bëri wali man qaada li ma gaaba an kulli wali te mooy li qaada ahla badrin usuda man sahzaha al waasiya wal xasuda suñu borom jàpp na ne ma sama mébét dama doon bëgg am naa ko ci bi ma nekk ci livre bi muy lan mooy daf maa wommatal waa ahlu badr ne keroog bi leen soldat yi bi ñu tiiree ñoom ñëpp dañoo faatoon waaye suñu borom defal na ko ndam lu kawe kawe fañ ko yeewoon ca garab ga di ko fa tiiree ay bal ngir bëgg mu faatu fa lañ ko tabaxal jumaa ju mag a mag muy jumaay Cheikh Ahmadou Bamba ci Mauritanie dem naa fa ci jumaa ji julli naa fa ay yoon muy ndamul lislaam lu kawe te loolu rek ku yitteelu xam ne kon ñoom dañ doon lijjanti ngir fay ko waaye suñu borom dañ ko yëkkati ñu jëlee ko livre gasal nañ ko fa am pax suul ko suñu borom faatu takk nañ ko tàbbal ko ci biir ndox mi suñu borom faatu ko dugal nañ ko ci aw sawaram loolu lépp suñu borom dem musal ko te lay waxee naan axaasaani alxannaan min kaydi man xala wa saara kanaaril xilli li baxru maa yomba suñu borom may bu béy yi siiw na loolu léegi wali raadahum faran wali karamal jamba axaasaani alxannaan min kaydi man xala wa saara kanaaril xilli li baxru maa ba nañ ko jëlee libur bi yóbbu ko Mayomba nga xam ne digganteem ak libur bi 812 kilomètres la 812 kilomètres Gabon ngay dox ñaar téeméeri kilomètres doo gis ay nit ab àll képp ngay gis ñaar téeméeri kilomètres Gabon réew moom moo ëpp Sénégal fuuf ci ab yaatuwaay te ab àll képp la maanaam population Gabon bépp waa Touba ñoo leen 2 millions de personnes képp la xam nga 2 millions bu dëkk ci suuf si toll nii soo xam ne mën naa ñett ci Sénégal donc duñ fa feeñ daanaka benn dëkk la wala ñaari dëkk la ci des lépp am àll la Gabon ci ngay doxee ci àll boo xam ne doomu aadama mosu faa teg tànk ba fii may waxee yow doomu aadama mosu ko faa àll bu lëndëm ne war nañ ma fa àll boo xam ne nee nañ ma fee am na hélicoptère foofu mos a daana boo xam ne ba tey kenn génn foofu lañ ko bàyyi ndax àll bu lëndëm bëri ay rab bëri ay jinne bëri ay seytaane bëri ay ndegment bëri lépp luy lar na te moom fu ñu koy yóbbu kat duñ ko yóbbu ci biir nit ñi waaye dañ ko yóbbu fu xam ne kenn du ko gis nga xam ne dañuy bëgg rek aw rab jaar fa xewloo ko wala mu tumuraanke fa ba faatu rek xam ne mooy xeeti tumuraanke gu xam ne gu te sëñ moom du nett li maanaam tukki bi sax bañ na ko ba nettali ko ndax dafa ne loolu moom diggante am borom la ci rus na làmmiñ dem di ko dund maa yiñ mën a nettali ci kaw gi nii rek la jaar moom rek waaye yi ci des nekkul ci daal wala boog ñam ci nettalee ko su néew ay xejjam yu sësoon ci moom lañ mu nettali leen ko xam ne loolu moo ci rogalaat rek ñu waaye moom bëri ak suturaan ak diggante ak boromam moo tax lu bari nettali ko bari na ci mbind yu mbën leen sax ci biir géej gi yëpp ba mu noppee da ko gasaat suul foofu am na yoo xam ne ko jàmb bam fal mu sotti war ko ci ndox mi ngir bañ mu feeñ rek ndax nee loolu diggante ak boromam te kat nee na jihaad ji ma doon jihaad ak noonu yàlla yi ci xalima bu ma ko bàyyiwutoon ñoom ñëpp dañuy dem ba faatu ko jax tàkk lam annani lam atrukil kitaaba mujahidin bii sawin xitaaba lamaata bindoo bàyyi kullu kaafiri in lam yatuubu li ilaahi xol su ma bàyyiwutoon mbind mi may bind jihaat ak ñoom day mujj ñoom ñëpp benn boobaa moo benn mbas moo fay jaar rek faat leen ñoom ñëpp waaye nag damay leen jéggal ngir jëm yàlla malgré coono yooyu mën a jëpp Mayomba juróomi at la fa def am néeg sax amu ko fa am mbaar la fa def am mbaar ci wetu géej gi ci tefes bi nga xam ne buy taw day tawte buy naaj day naaj buy xiin day xiin amul kenn koo ngàbbale bagage yëpp ma koy ngàbb mooy ngàbbi bagage am te ay gaal yu diis la daan yor yoo xam ne ci la ay téeram ak yëpp nekk te Gabon doon réew moo xam ne juróom-ñeenti weer yëpp dafay taw bokkut ak Sénégal day taw juróom-ñeenti weer yëpp bari ndox loolu dëkk ba dafa wuus maanaam dafa tooy humidité bi dafa bari xane boo doonee ko nituk Bawal ku dëkk fii buñ la fa yóbbuwoon ñii nga dund fa nii rek te kenn defu la daal da ngay faatu ndax dañuy tumuraanke faatu
yàllaa ko aar rek te sàmm waaye teewul nag coono bu leen daj na ko te nee na coono yooyu musuma ci naqarlu waxuma di ko wax de waaye ci sama xol sax musuma ko naqarlu nee na toog naa Mayumba ba ci yàgg am dem bis boo xam ne sama xel daa dem ci ne barab bi daal mel na yàgg naa fi nee na nekk gi dem dem ci xelam rek suñu borom daf caa nattoo boole ko ay xorandoom ñu sam koo sama ba dañ ko ba yaram bi dara fi ñëw ñu di ko maam te sañu ci fax si gan waaye nee na ma xam ne dem bi sama xel dem ci loolu moo tax mu tuubaat delluwaat sama borom daana duutuma jàmpati ci dara keroog booba xam nga tubaab yi ku ñu mos a jàpp ku ne dañuy boo nekkee prisonnier dañ lay am fukki dërëm yu ñu lay fay par weer dans 50 francs 50 francs yi dañ la koy jox nga dëgg waaye suñu tubaab mosu koo jël buñ ko mos a jox da koy sànni foofu rek léeg-léeg ñu daan rëbb si ci àll bi baa ñuy napp si ci géej gi ñoom ñoo koy for yóbbu tubaab bi jàpp ni sëñ bi da koo xeex moo tax bëgg ko ñu dëkk ko dajale ko ba mu bari ne bis mu ñëw fekk ko mu julli ba noppi di ñaan mu sànni ko mbuusu xaalis gi naan ne ko loolu rek nga bëgg moom ngay ñaan ma xaalis bàyyi na nee na kenn sëñ bi dafa mer ba dafa jël mbuusu xaalis bi ne daj ci jël yu ba nee na jël bi dafa nàcc nee na tubaab bi nee na keroog ci laa xam ne tubaab bëgg xaalis ndax nee na ma ko sànni xaalis ba jëli nàcc ne tëru demi naa daal ma ngay gaaw yi njëkk ni di fan xaalis ak di ko rajo waaye nee na loola natt nañ ko ci moom natt boo xam ne tubaab bi da ko mere mu nag porte plainte sëñ bi ne lañ koy àtte ci la sëñ bi di waxe bayitam yooyu naan yadi li muxnin karimin naafi'an samadin laa li daraahima taati min sunnati sama loxo bi bu ma koy tàllal maa ngi koy tàllal yàlla mi nga xam ne mooy doy yàlla mi nga xam ne moo doy sëkk te mooy jariñe mooy ko tedd ki yàlla mi nga xam ne bu ma ko ñaanee may mooy du ma ko tàllal buuri addina yi nga xam ne seen bopp sax mënuñu koo jëriñ yoo xam ne si jëriñ ku ci ne yaa ngi am soxla mënoo ko faj tubaab bi porte plainte ko fi ñu ko porte plainte ak fi mu waroon a dem tribunal muy Njole ak Mayumba gi mu nekkoon 50 kilomètres la mu war a dox wuy ci te dox na dem na fa de dox na dem ba mu demee ba àgg ñii nee nañ tubaab ba dafa ñëwut ñii nee nañ da doon ñëw am lu ko fëkk kenn gisatu ko ba fi mu may rek par àtte mujj ñii nee nañ it day ñëw am koo xam ne daf ne moom man maay engagé maay layal si nee na te layoo dafa yomb ndax dañ ne mosu leen a gis kenn ku ñëw di ko jox xaalis doxul mu mujjee xuloo ku yee ko tooñ ku ñëw di la jox sa xaalis da ngeen sa xuloo ba di sa xeex mos na am kenn daanaka moom mi doon jox xaalis bi kii bu tooñ jàmm mooy tooñ loolu jeex nee na jëlee nañ ko fa foofu yu ci Mayumba boobu benn tubaab boo xam ne daa xëy ne leen kii mën naa koo sànq bu ngeen ma fayee ma sànqal leen ñu ne ko noo koy sànq mais am na île bu nekk ci biir géej gi foo xam ne kenn dëkk fa gis nga boo demee ndox ma dafa bëri géej ga yaatu dafa bëri ay île yoo xam ne kenn dëkk fa suuf kese la ay île ci biir géej gi fi ne Port Gentil rek mu daanaka moo fi île mag boo xam ne dëkk nañ ko Port Gentil waaye yi ci des yëpp ay île yoo xam ne kenn dëkk ci île boobu yi kenn nee tubaab bi biñ ko fayee waa ji biñ ko fayee dana leen daa xëy suba boo jël seen bi boole ko ak sàmbalaw be ndax boobu mooy mere nañ sàmbalaw be bu boole ko ba indi ko gamo moom bi bu fekkee si ñu ne comme dañ ko mere te dañ koy sànq nañ ko boole wala si bu sànq wala leen benn nee na bi leen waaye dugalee ci gaal googu keroog dox na ci géej gi du mat ñeenti waxtu di daw ci biir géej gi ba àgg ci île boo xam ne kenn nekkul mu sànni leen bu wàññi quoi mais sàmbalaw bi nee na keroog bi leen sëñ bi sànni bi leen wàccee neen sëñ moom daa teg ay gaalam rek daay teg dara tàmbalee julli neen di julli ay rakkaay di julli ay rakkaay di julli ay rakkaay ba julli la ko sopp nee na daal di sàmba waajal ñu dellu ak julli woon nee na sàmba di nakk-nakkal mu ne ko damay dem bala dem mu ne ko nu may dem mu ne ko waral sama ginnaaw sàmba war sa ginnaaw seen sëñ bi daal jël genn gaal bi daal di koy roof si mbagg nii jël genn gaal bi jël sarax ko sëñ bi am na gaalam yoo xam ne maanaam li muy diis fu mu mas a dem da ko yóbbaale woon donte am ko daan ko gàpp rek mu koy jàpp te nee noonu la roofe gaal jël gaal bi di sa mu roof ko fii te gaal bi 10 gaal yi nga ñu joxoon daal ay téere bu bees daal nee daan na ko waral sama ginnaaw gi te nga gëm sa bul xoox ne ko loolu mën di dégg nag bul xëppi nee sàmm wàcc ginnaaw nee dañoo jekki-jekki daal suñ bi ne ko xëppal ñu xëppal ñu nekk fañ jóge woon nee na keneen yóbbu woon moom toog nañ ba guddi ba timis te ñëwul
mais bi ñibbisee guddee gi tax na ak si ñëwut ci gouverneur waaye dafa jaar këram fanaan fa bi mu xëyee na lay ñëw doog a ñëw ci gouverneur te fekk bisim moom bi mu ñëwee ci sànq ci fekk sax am na ñu ñëw wax ko gouverneur ne ko yéen di kam yëpp woon dem daa mel ñëwaat na fa bu gouverneur ñëwal boppam moom ba fekk sëñ bi fi mu ko nee bi mu ñëwee ba xool ma sëñ bi koy ñaan daa boole mel na ku ma mere loolu daal ay mel na ku am njàqare la daa am njàqare ba pare jékki waaw daa mel ne ku ma xaw a jékki bi nag am njàqare nee na taxaw di ma xool ba caag benn yoon nee na bi kenn ñu bisee ñu xëy si rek bi mu fanaanee këram ba xëy si daa ñëw ci gouverneur ne ko fii kaw ko kay ñooñu sànq rek ñooñu fa ma leen sànq ñoom mënatuñu ñëw am naa si bu ci géej ñooñu rab yi lekk ñoom yàgg ñooñu kay na sa xel la ma ne ko jaar nga fi xel fa ma leen jëlee woon ñëw si ma ne ko demal nga xool sax ma leen fa la leen jëlee woon nee na moom mu ñëw xool yi nee na bi leen fekkee am na ñu ne moom bi mu ñëwee gis leen moom daal di xaw ci sànq am na ñoo xam ne am na ñu ne it moom xarul waaye daa demaat ci gouverneur ne ko man léegi fay leen ma sama xaalis comme daal da ngeen diggante woon man naa yóbbu man yóbbu naa leen ñoom ñu ñëwaatee sama yoon ci nee loolu la yooyu yëpp rek nga gis ay natt yoo xam ne yu ciis la yoo xam ne jaar na muy lu yaatoo yaatu loo xam ne bari na loolu nga dañuy bañ waxtaan ak rek kon loolu moo waral tey bi mu ñibbisee nag mu ne xafawtu anil a'daai turran di wàcc man nafahum li xëy na sarmatan lastu adfa moo leen noonu ñëpp jéggal naa leen jéggal naa ngir jëm yàlla du ma fay mukk nag xool googu baax moo leen ne bu fekkoon ne daa jublu woon a fayu tey jii dañuy fayantoo ba keroog kenn xamul fu mu yem bu fekkoon ne dafa ñëw di ko naqarlu tey jii bu ñu wooyee bis bisul naqarlu lay doon man nañoo def ñu waa Iran di màggale wala ñeneen ñuy dagg seen yaram bi wala ñuy dóorante wala ñuy xeex wala ñuy tiir ay fetal ay wala lépp wax ko dafa jéggal naa ngir jëm yàlla mooy bis bi nga xam ne moom la woote muy fukki fan ak juróom-ñetti jël muy bis bi mu génne woon nag waaye du bis bi mu ñibbisee de Sëñ Tuubaa bis bi mu gàddoo nattu yi bis boobu lay màggal waaye du bis bi nga xam ne ci la demee ba am ndam ba ñibbisi woote wul foofu ndax nee na bu nattu yi amutoon ndam li du am nee na moo tax lii lay màggal li si am laaj nett li nag dafa wax ne te jeexul sax tukki moom dafa yaatu moom da jeex waaye bi ñu ñibbisee ci juróom-ñetti at yooyu ak coono yi ñu ko fa teg yëpp ndax làmba damaa jël làmba ndax maa yomb juróom-ñetti at yi maa ngi tuur juróomi at yi maa ngi tuur dafa def ñu jëlee ko ba andi ko maa yomb andi ko làmbare ne làmbare ne boobu dañ dafa lu ne waaye ñu tënk ko rek bi ñu ñibbisee ci lañ fii Sénégal yàggatu fi juróom-ñaari yoon képp dafa marax loolu la ñibbisi am bi ko ne diggi Tabaski tam xarit màggal safar ci rab yi mun awal ba ci lañ ko fi jëlewaat tuumaal ko ay tuuma naan daa jënd fekk booba kat du daal loolu kër gi daal Rahmaan bi ñu doon yeesalaat biñ ko yeesalee ba noppi sëñ bi doon jëndul ay lal yi weñ jox rek ngir ñu def ko ca ci sëñ bi am ko gis dem na tubaab yi sëriñ bi gis naa day jënd ay arme day na ko dox tuuma yooyu ci la ko commandant yabal mbaaxaan muy yoon wooyu xam ne ci la ñëwoon daal Rahmaan ñëw ñàkk càggeen loo xam ne ba mu ñëwee daal dugg dox kër gi jërëjëf sax ci buntu yaay doon xotti sàkket di bët mi yaa gaal yaa ne gaal sëñ bi ak si doon bët doon dëbb xëy ci biir gaal yi muy bët gaal yi doon dëbb xëy muy bët boo demee fii ci Daaru Xudoos fii ci tay fii ñoom béy ci dafa fekk gaal yi noonu ak bët ba ñu ko doon def maanaam te kenn bi ñu ñëw gën fekk dafa mbooloo mu doon jeex nit ñi dañ ñëwoon boo xam ne taalibe dañ ñëwoon sëñ bi ñii da nga leen ñu bàyyi ñu jëflante ak ñoom sëñ bi ne leen déedéet bàyyi leen ba ñoom ba xam def na jële taalibe woon xasida rabbi bi maa ngi saxoon xel na xam fajaa bu jaay ak sali man bi lay xam ne jàng nañ ko jàng lépp la seen ci biir ginnaaw bi naa xam ne ci lañ tubaab bi woo ko mu ñëwaat ndax ñu ñëwee ci lañ ko yóbbu waaye gis nga tubaab bi ko xam sëñ tubaab la fii ne li muy bon bon xam ne sëñ tubaab gis nga bi sëñ bi jógee daaru mën naan di wuy si waat ndar fii nee bi mu ñëwee ba ndar dasante rek Cheikh Sidiya war ko yóbbu mu war a ànd ak mu dem gànnaar nee na bi ñu ñëwee ba accès ci gouvernance bi ñu yëkkati drapeau bi nee na sëñ bi ñu yëkkati drapeau bi dafa ne wëlbati wàllu drapeau bi ginnaaw nee na tubaab bi ñaar daan na ko wëlbati ko xool drapeau bi nee na sëñ bi wëlbati ko ñu yëkkati daal sëñ bi daal wëlbati ko nee na nangu koo xool nee na tubaab bi ne ko na wëlbati ko xool bi
suñ daa wël bu ñu yëkkati suñ daa du mooy waat nee tubaab bi ne ko nee ko na ko xool ba ñu yëkkati dara boobu nag mu ne ko sëñ bi ne tubaab bi nee ko mën naa koo xool ñu yëkkati ko de waaye buñ ko yëkkati ko de fi rek ñu tugal di joxe daana ko xaw bu leen soobee nag ngeen bàyyi ma bàyyi leen saabal ba mu def du ko soob ci yéen tubaab bi ne ko kon bàyyi ko mu ne ko kon bàyyi ko ko xam nañ sëñ bi xam nañ ko baax jërëjëf fi jógee mooy ñu jëlaat ko yëpp ko gànnaar ko mu am fa juróomi at moom juróomi at yoo xam ne mos nañ ko am yoo xam ne ñoom it nee coono bu dul coono dina dal ñu ko nit ñi am na nit ñu àndaloon sax ak ñu ko faral fekk si di ko siyaar ñu faral faatoo te maanaam tukki yi daa bëri lu làmb ci lu làmb ci lu yoo xam ne détail bi dañu mën ñu gudd lool mais kon ay détails yu bëri ñu ngi si waaye mbir kii noonu lëmas si noonu la am na ñu bëri ñoo xam ne foofu lañ faatoo ngir ak kii ak ñàkk la nekk ak miinun désert la xam nga gànnaaw désert la ba pare yóbbu rek fii suñu borom it di ko natt yaa xam ne sëñ Mamadou Diouf Dagana natt na ne am na bis boo xam ne nee na suñu borom natt na ko fa ci natt yooyu mu koy teg xam ne nee na dañoo nekk suñu benn biir xayma bi ñu nekk ci biir neen daal amuñu jékki-jékki lu mel ne jaan ju gudd moo jógee ci kaw rek ak si na ko cëpp ci tànk nee na mu jékki-jékki ne kiis di xam nee na maanaam fa lañ nekk keroog ci loolu xam ne jàppale sëñ moom du fa am ñun ñëpp a ci nee na mooy sëñ bi tëdd waaye nee na lu ma si tëdd nag moom fu mu dégg ak nodd rek da bëri na nodd moom fu mu ko dégg bëri na waaye nee na keroog ñun ñëpp ñoo wër xel ma wër ko jaaxle ba ñuy nodd fa rek bu ñu déggee nodd ga seen bëri ñun ñëpp ñu alhamdulilah nee na ba loolu jeexee ba mu julli ba ñëw ba mu ba yëfee daal ca la xamal ne kat daa am natt bu suñu borom waroon la teg ci xeer yi te bu ko tegoon ci ñoom dana gis yoo xam ne ñu bëri danañ faat ma ñaan borom ngir teg ko ngir mu ana ko ñuy natt ana ban doom ban kilifa wala ban wàll yi wala moo ñu nangoo tegoo suñuy natt bi fi ne nii moo tax jamono gi ne la xew léegi nit ñaa ngi faam mbas yaa ngi am gone di faatu ci géej gi yooyu yëpp tubaarkàlla moo tax kilifa yi bëri woon nañ amoon nañ fi ngay lool yàlla nañ suñu borom sàmmal xaj na sax lañ ca wàññi moo bëri da koy mu gën a métti waaw yàlla gën a doon yow maa tax daal ba mu jógee foofu tëj bi daa gudd siyaar moo tax damay mel mu waxtaan ak gars yi daal alhamdulilah bi ñu ñibbisee nag ba indiwaat ko Jolof ci yéen mu amaat fi juróomi at moom ba jógee fa rek ci lañ ko ne nañ ko yóbbu Njaaréem fi ne tubaab yi ay politique lañ doon ndax dañ ne Jolof bi ñu ko fa bàyyee juróomi at yooyu mu fa am nit ña fa ña ko fa doon fekk ak mbooloo bari bi sëñ bi di daan defar bu gaaw ba mujj ñoom day yebbi ko seen tool yi tubaab yi dañoo mujj xalaat ne kii buñ ko bàyyee fii ay sëriñ tubaab yu baree bari les produits ñu ne kon kii ëpp naa bàyyi fi muy wéer léegi dañ ko dugg ci biir taaxee bu ko defee nit ñi di jaxasoo biir nit ñi di dund ci noos bi ak jëf-jëf ba xam ne noonu la defar bi bu yàqutu dana wàññi bu baax a baax mais politique bi la def moo tax indi ko ñeneen waaye bu wax ne raamu masiri la daa Jurbel raamu masiri ilaa Jurbel la daa la لو عاينوا سر ما في السير ما رام فالسير موت على من نازع وأذى وإنه لإبقاء بالإكرام ñoom day dañoo sàkk ngir ne dañ may yóbbu Jurbel ci atum la si mooy 1330 dañ ma faa yóbbu na ngir éliminer moom waaye bu ñu xamoon secret bi moo suñu borom defal si biir dem gii may dem Jurbel da duñ ko sàcc ndax dem gii may dox di jëm Jurbel mooy ñoom seen dee physiquement ak seen plan yëpp lay jàpp te man ak des lay dañ ci man ak teraanga bi sax bu baax waaye ba nag gis nañ ba mu nekkee Jurbel teraanga bi moom suñu borom defal la ko fa njëkk suñu borom njëkk terale mooy rasulullah alayhi salaatu wasalaam gane si na ko fa ci néeg boo xam ne ñoom ñaar nekk nañ fukki fan ci moom lay wax naan yaqini ila jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zaara ahmad nee na fukki fan ak juróom yëpp rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa teram xamal na ko Jurbel bi dana fi def fukki at ak juróom Jurbel boobu fa la nekk ba suñu borom teral ko fa defal ko fa jumaa ju mag muy jumaa yu njëriñ jox la nekk ko tax 1918 booba nga xam ne am néegu baraag donc dafa tëj kër yëpp kër yi sàkkee la te baraag Jurbel boo fa demee jumaa ji nam mel ne dara ba soo ko guddi booba noonu lañ ko taxawoon ba léegi nii te wax dëgg xam ne nag tey jii mooy baraag bi ñu ko tëréewul Turki ñëw tabax ko ci jamono boobu muy teranga ju rëy di nambul l'islam
moo tax bi mu tabaxee jumaa ji ba jumaa ji àgg ku ñuy wax Yéeli Sëy nee na bi mu nekkee Lambaréné bi mu nekkee Libreville Mayumba sëñ bi nee na daa am gis ma jël ay bant samp ko nii def ko lu mel ne jàkk ngir soo bëggee julli si ngir di ci maanaam mu mel ne jàkk nee na tubaab bi ñëw sent ko ne ko yow da nga bëgg a yàq ci sama quartier bi xam nga fuñ mos a yóbbu ci biir quartier bi soldat yi lañ koy booleel xëy na dafay tuumaay ci biir soldat suñuy jox di tox ci biir nag sawat lépp lañ daan def dana am na bis boo xam ne néeg bi nekk ñi xam ne moom soldat yi ñëpp ñoo ko bokk nee na dañ koy sawa sobe si tàq si ba nee na bu toog naa fan yu bari yoo xam ne may julli ci kaw lal bi laay julli na maa wàcc xam ne am na bis boo xam ne sax damaa bëgg a wàcc nii mënuma ba ma tegee sama tànk sama daal dagg xam ne benn tànk bi ma ko tegee noonu laa taxaw bi yàgg mënumaa teg neen ba gis nga bañ a jóge ci sobe xam ne taxaw naa fa diir bu yàgg ba kenn ka tane ci ñoom soldat daal moo ma gis xam ne man mii damaa bëgg a dem te lii moo ma tee dem mu ñëw jël aw ñu takkal ma ci daal bi daal mu koy tegal ma sol daal jóg mën a génn tumaraan ko xam ne bi mu sampee bant yooyu nag defal ko jàkk doon julli nee na tubaab bi fay ñëw ko yow naa koy yàq sama soldat si yëpp si jàkk yi nga def xew si ak day tam nee na Yéeli Sëy nag booba dañ ca xoolal commandant bi ko ca xoolal mu naan ko am na droit samp ay bantam ndax ci mu ko samp du seen buntu ci wàllu ndaay nee na ñu ca xoolal teg samp ba timis ca lay wax naan saqali xëy daw fii maa yomba maa sa axal bi wa ahlal jamba suñu borom faral na la naqari woon sama xol ba nag yëkkati sama wàll nee na keroog nag bi mu ko waxee jumaa njëriñ Yéeli Sëy daa am bis mu ñëw ko di siyaare sëñ bi njëriñ mais bi mu siyaaree sëñ bi ba noppi sëñ bi ne ko sama ba daa li suñu mën jóg dara mooy natt nee ñoom la ko sëñ bi boolee ne ko na dem visité jumaa ji nee na mu ànd ak ñu visité ko jumaa ji mu xool jumaa ji yëpp visité daal ñëwaat toog sëñ bi ne ko noonu def ak sama bant yooyu ma sama bant maa yomb ta gouverneur dindi woon te nga xuloo ma ne ko saray na loolu mbàkke tool kayam loolu lépp doon ndam loo xam ne ndamul lislaam la ndam loo xam ne moom ko borom kon noonu nag ak natt yooyu bi ñu ñibbisee taxu suñu borom teg waaye xeeti natt yi moo teg waaye nee na saa su 18 safar mosaa ñëw rek natt yi ko suñu borom tegoon da koy fulaat tegaat ko ñu toll noonu nee na noonu la doon dundee ba mujj nag am weeru safar loo xam ne bi mu accès nee na dafay waajal natt yi ngir di ko xaar suñu borom xam na ko ne borom te ne natt yi moom jeex na waaye xel jeex ca natt yi jeexee nag mu def nag di ko mu wàcc na ne kon nag dëgg naa sant yàlla mu def naan sukuru ilahi xaana fii turaabi baxda jamili sabri fi ixtilaabi sant yàlla jot na tey nag ma defee ko ci sama suuf si ginnaaw bi nga xamee ne suñu borom teg na ma natt yu métti yu tar ci sama tukki ma di ko mun ko rafet ba mu jeex suñu borom dina xëy ba nag maa ngi sant yàlla sant ko lu tëra woote woon mais képp wax ne dëgër bégteem la bu bis boobu ñëwatee na ma xam ne xam ne képp ko santal yàlla ci bis boobu kat fay ga ko suñu borom fayee ci tukki boobu yi wala liggéey du la ëmb waaw kon ñun ñëpp nañ maa sant gis ngeen wala ñu def lépp kat mosu caa woote ndimbal waaye cant gi rek ci la woote bi ndimbal cant kay yomb na waaye kon nañ ko wuyu si ci cant yi cant gi da ci jiite mooy bernde jàng alxuraan benn ko ci lu waaye man waaye bernde nag la ëllëg si jiitaloon waaw ndax ñoo xam ne bu ñëwatee nañ ko def nit tabaski booba tabaski moo xam moo gënoon a neex si xew-xew yi xew mais bu ñëwatee nañ ko def nit tabaski bu ñëwee nga taral sa njaboot taral sa waa kër taral sa gan waaw kon nag bu ñëwee ñu ngi noonu ci ñëpp rek maasale ñu defe ko ni ko bëgg woon rek daal te ñu lay jël gërëm kon ñoo ngi ci ndokkeel jullit ñëpp waaw mbégte la ñoo xam ne daal barkalla ñoo ngi ci ndokkeel jullit ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi ku déglu sëñ Moussa. luñ lu baax rek nañ ca nekk. di Mbaarum Xasida TV. nekkal ko ci Cheikh Khadim ci xasida yi. liggéey waaye xasida yi nag mooy liggéey bi moo jiitu ci liggéey bi moo jiitu ci liggéey bi bu doon xare ña nga xam ne ñoo jiitu. ne kon jàngi fonk xati xasida yi xam xati xasida yi bëgg xati xasida yi liggéey xati xasida yi kon ñooy jiitu ca kanam. xasida yi mooy sëñ bi buñ ko xamee ak buñ ko xamul.